بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم moo tax sunu bàjjen bu baax bi Rabiatul Adawiya ni ko may ma rekk sama digganteeg yow ma am une troisième voie ndax dama tay mu wax ko yàlla wax yàlla ni ko dama tay man Rabia dama tay sama ruux moo tay sama ruux li mu tayee buñ ma nee xoolal fi ma xool gis safara ñu won ma ni muy def nit ak ni mu koy fulleeg ni mu koy yàqe sama ruux di lox foofu ñu wokk ma ni ma xoolal aljanna ma xool aljanna gis dex yaag yu neex ya sama ruux di lox jeexagul ñu wokkaat ma won ma beneen aspect ca jaanam ni ma xoolal fii ma xool foofu jeexul ñu wokkati ma ni ma xoolal aljanna ma di ko xool bokkul ak aspect bu njëkk ba ba sama ruux bi di lox léegi nag may ma tegal ma fële àjjana tegal ma fële safara te jox ma sa bopp waaw maa ngi bëgg a dee nag waaw te wax na dëgg parce que nii rek dafa metti mu ni ko fafal rekk dégagel ma àjjana fële dégagel ma safara fële te jox ma sa bopp moo tax mag ñu bari fekk nañ ko ci loolu ndax moo gën a noppale kiy jaamu pour am àjjana walla kiy jaamu pour ragal safara kooku du am jàmm te boo watul ca safara la jëm ndax dangay fàtte yàlla ci diggante ala bi dikrillahi tatma'innul qulub ñu ne ala bi dikrillahi tasdadu dunub seetal loolu ñu ni booy fàttali ko yàlla sa xol dafa dal mag ñu ni déedéet boo fàttali ko yàlla sa bàkkaar yokk ndax waruloo ko woon fàtte ci diggante bi ba di ko fàttaliku waaw seetal loolu te looluy dëgg moo tax Rabiatul Adawiya résoudre problème bi ni yàlla may ma sopp la te dooma fay ñaanuma la nga fay ma ndax rokk mi baana rek waaw bu fekkee sa digganteeg yàlla nag loolu nga fa doxale léegi dootuloo jaamam baana nga maa la jullil ci suba fay ma àjjana ci ngoon léegi kay yow dootoo jaamu yàlla léegi kay yow baana nga rek nag waaw te li nga koy defal du dara sellul ba noppi nga ne ko jox ma li gën yow kay li ngay def sax du baana yem ci kenn xamul li ngay def lan la boobu looloo ci nekk loolu moo tax Maodo wax ni lu doomu daara daan jaamoo yàlla pour dem aljana def naa ko waaye ba ma demee ba xam ni coobare moo yóbbu nit aljanna ma def li ma man rekk li ci des ma dem ci sama commerce mu dundal ma jeex na kooku jeex na